jàngale na ko ci alxuraan. mais li nga xam ne aussi danaa ko ci yokk. mooy gannaaw bu mu ko wàccee jàngale ci alxuraan. daf ko indi ci juróom-ñaari jàngi yu bokkul. ñi nga faatiye bii rek nga xam ne mën nga wax ne daanaka amul benn jullit boo xam ne xamul faatiye. wala jàngul faatiye wala mokkalul faatiye. faatiye ci boppam rek am na ñeenti jàngin yu bokkul benn jàngin yu jàngu Seydina Ousseynou la doomu Seydina Aliou ak Fatima. bokkul ak bii gars yi di jàng maanaam jàngin yu bokk jàngin yu waxuma du jenn faatiye ji mais jàngin yu déjà am na ñoo xam ne boole bismillahi rahmaani rahim bi ci faatiye. waaw loolu bëri na. dañu ne bokk ci. loolu dafay juróom beneen laaye buy wax ne yàlla wàcce na ci yonent bi juróom-ñaari ñaar faatiye danay tudd noonu sab'a min al mathani mais terew am na ñoo xam ne dañu ne bismillahi rahmaani rahim bokk ci dañ koy dégg màkk sax waa ji commencé nañ ne alhamdulilahi rabbil alamin am na ñoo xam ne bismillahi rahmaani rahim bi ci suuf lañ koy jàng door a jàng alhamdulilahi bi ca kaw jëm suuf am na ñoo xam ne nag ay baat dox na fa ndax yonent bi dafa ne unzila alquran ala sab'ati ahrufin juróom-ñaari baat ci arab jànginu alquran dana wute juróom-ñaari yoon te loolu ci arab dafa am barab yoo xam ne la fay ay tagg baat yi fay ay tagg boo ko waxee feneen ay saaga la mën naa la ci jox exemple ci olof. déglu loolu. maanaam olof tey. baawal da nga koy ne ah c'est dama dégg ne dafa tàggoon ak borom këram amaat na borom kër moom baawal mu ne ko ah soo yaay mu ne ko ba tey de ab caga la. caga wax ne jigéen caga ci baawal ak kajoor ak baawal mooy jigéen ju amul jëkkër. dëgg la de. te ci Saalum ak Ndara ak Lébu mooy jigéen joo xam ne dafay jaay boppam. loolu nag dafa am ci arab juróom-ñaari ak yoon di wax am na ana am na kaqaa am na maanaam am na sën maanaam xeetu arab yi daf cee bëri loo xam ne li nga wax fii mu nekk wax ju rafet boo ko waxee fee muy wax ju ñaaw. ñu ñaawlu ko. moo tax ñu di ko mën koo jàngee nii wala ñu jàngee ko nii wala ñu jàngee ko nii wala ñu jàngee ko nii. yéen wax ji. dégg naa wax kon alquran xëy na ñooñu di wax dañoo wax loo xam ne ñoom benn jàngee lañ xam xamuñ jàngee yi ca des benn ngir am na ci yoo xam ne benn ngir lañ xam xamuñ yeneen ngir yi. loolu dëgg la waaye ba tey ñëwaluloo ma ci fay julli de. kay dafa ne fay julli am na au moins benn ngir boo xam ne duñ ko def. non mu teg ko ci laay alquran waaye ñeneen yi waxuñ loolu. yeneen ngir yi bu dul benn ngir yi ci ne yëpp nee nañ julli dañ koy fay. ñoom ba ngir yi wax ne dañuy fay julli ci ban aaya lañ ko teg ñoom wala ci ban atte lañ ko teg. ci tawaatu ci loo xam ne yonent bi ba tey ñu ngi koy def xam nga julli du lu bees. julli am na fi junne ak juróomi téeméer tey jii 2 milliards ci ay nit ñu koy def kon ku taxaw ne ñaari milliards yi xamuñu lu ñuy def kooku yonent bi sax la woon a xamul lu ñuy la bëgg a wax ne xamul lu ñuy julli yonent bi ni mu doon jullee ba julli gu njëkk ga amee gannaaw Isra wal Mi'raj ba mu amee ñi julli ci gannaaw yonent bi ba ñu ko jógee dem ci seeni dëkk ñu julli ñooñu mës a julli ànd ak ñoom ñu julli ñu xam ne nii la ñu jullee ñu di ko toppandoo ba bés ni tey. waaye ndax du may ki nga xam ne moom dafa gëstu alquran indil la aaya bu leer ne yàlla dafa tënk julli ci waxtu li wér
ñu julli ñeenti rakk ba di ko fay te ñay fay ñeenti rakk man ma bokk ci gëm ko yow nga bokk loolu non li may wax suma question mooy waxuma lu ma man maay laajte dama ne ndax fitna ak jafe-jafe du tab bi ak may kiy wax lii doole mooy ne daf ne julli ci waxtu leen ko tënk bu weesoo duñ ko fay Ibnu Azm bii nga xam ne yaa ma ko jàngal ma xam ko wax ko am keneen ku koy wax Sénégal ba nit ñi commencé koo gëm bu fekkee man ak yow te ñun ñu rootee ci sa maam ci sa baay yu baax yi dem ñu jàngal ne dañu war a fay julli te ñun mënuñ koo lay ci alxuraan ndax duñ jox dëgg ki wax ne waruñoo fay julli te mën koo lay ci alxuraan. vraiment. maanaam laaye ji benn laaye la. ñi wax ne duñ fay julli wala Ibnu Hazm ñi wax ne duñ fay julli ci laaye jooju la taxaw waaye ñi ne dañuy fay julli dem ci laaye jooju lañ taxaw ndax yàlla dafa ne kitaaban mawquutan julli ci waxtu woo mën na koo firi waaye am na beneen dégg mooy julli la goo xam ne dañ leen a jox ay waxtu yuñ ko war a jullee niki tusbaar mënoo julli waxtu te jotagut mënoo ko kon nag moo xuutan ja ca waxtu wa nga xam ne ci la yàlla waxee nañ julli tusbaar kon yow mënoo toog ba tàkkusaan jot nga ne léegi maa ngi julli fajar ndax heure bi laay julli fajar nga toog ba 2 heures du matin nga ne maa ngi julli tàkkusaan am na ñoo xam ne moom xuutan ja waxtu woo foofu lañ ko jëmale moom nag mu jëmale ko ci ne dégg leen waxtu wi sart la julli ci waxtu wa sart la kon bu sart boobu bu génnee kon julli gi amatu waaye yeneen déedéet kitaaban mawquutan yàlla ni mu tànnee pour waxee ko dafay nekk wax joo xam ne mënee na nii mënee na nële mënee na julli ca waxtu wa mënee na julli ca waxtu ya dégg nga waxtu wa ak waxtu ya kii waxtu wa mooy dégg ni Ibnu Hazm mais yeneen fukki ngir yi des ñoom ñëpp ca waxtu ya lañ déggee wax ji nag benn wax du ñaari wax. kon daal mën naa jàpp ne ki jàpp ne julli duñ ko fay te sukkandiku ci aaya ba wax na dëgg waaye ku jàpp ne julli den koy fay te sukkandiku ci aaya ba wax na dëgg man mën naa jàpp loolu en tant que ku xamul dara. waaw li ko noonu ngir yi duñu am. léegi su boobaa ndax bàkkaar dafay war ci ki jàpp ne julli duñ ko fay wala bàkkaar day war ci ku jàpp ne julli dañ koy fay wala ñoom ñaar ñëpp dañuy libre ki dul fay julli libre na kii fay julli libre na. mbiram bàkkaar. neexul ba neexul mais mën naa laajte rek du ngeen ma jox crédit jox ma ay kër tamit nag ci laajte. kooku beneen affaire la. waaw waaye sëñ bi baal ma xam-xam bi dafa rëy ñëwal ma ci teg contexte bii rek ci mbirum fay julli suñ paree ñu def ci bàkkaar ñëw dama ne la. waaw dama ne la. buñ définirul bàkkaar. yow kon nag may def la law bay aw xool rek. biñ ci nag yu méttee. ñu ne dem leen laaj sëriñ bi. su fekkee ne. dagan na ñu saam ko jox njabar yi ñu togg ñu lekk. bu dee daganul nag ku ne ut ci aw lakku. li nga wax ci. waaw kon maanaam l'islam cosaan li mooy julli mooy juuyoo wala loo xam ne ñii mën nañ koo déggee nii ñii mën koo déggee nee